bokk internet su Medina TV gannaaw ba ñu leen yoo rek ñoo ngi rafetlu onde bi saa su nekk ak seen chaîne bii di Medina TV xam ne à chaque fois ci actualité la ñu dox ak li nga xamante ne si rek moo soxal jamono ji tey nag ñoo ngi fii si Kër Massar cité Sotrac seeti fi suñu ay mbokki taalibe di wuyoo ci turu Serigne Saliou moom mi nga xamante ne si dafa daal di demoon ci li nga xamante ne si rek mooy li sëñ Bamba woote woon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la ñëwal santale ma sama borom ginnaaw loolu nag ci la ko benn ndokk tiis dal ci kawam mu daal ci def li nga xam ne mooy accidenté ba ñàkk ci ñaari tànkam moom ak papaam bu ndaw bu ñu woowee Assane du ñu def lu dul rek bàyyi leen ñoom ñu expliqué ñu genre affaire bi nan la daal di demee sëñ Saliou ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku internet Medina TV. maa leen nuyu leen sant Saliou Diop bu bis chauffeur ñu daw lu ko neex ñu dañ ko naan dawal ndànk muy daw bu baax bu muy jàdd oto bi këpp seen mbapp mu ndaw muy jëm dimbali pour génn fa yàlla siis daal koy képp te ba xa siis yi keppee mu dem siis bi ñëw daal fekk sama dànk daal koy kët léegi kenn jéemul daal ñëw benn monsieur mag ñëw daal may génnee daal may teg si biir daal may daal foofu benn mbaay léegi bu ñu demee ba gis ma sa mbaam boobu maa bëggoon dugg pour dem ma dugg ma gis ko ma dem bay génnaat mu kët léegi sama ñaar tànk yëpp dem si laa gis foofu benn mbaaj benn monsieur ñëw daal ma fay tëral boobu gis moom Assane te Assane mi ngi si woon si bis bi léegi bu ñu sàppoon ne jël si daal ñuy yóbbu gis ma Assane bañ demee ba ma nelaw ba yeewu ma gis ko ñu teg ko si kaw lal mu xëpp daal koy gis mu delluwaat sama xel si yàlla sant yàlla buñ toogee si kanam ma gis sama papa mu taalal mu loxo ma gisee sama papa sama beneen papa ñëw daa taxaw ba mu demee sama ñoom maam ak sama yaay daal di ñëw ba ñëwee moo ni jox ma sama maam may wéy ak moom téléphone ma gis ko muy jooy daa koy naan noppi ma ne ko noppi ma ko nee noppi daal di coupé téléphone bi delloowaat sama xel si yàlla bu maa doon nelaw sama papa Assane daal may yee daal may na saa yu jóge oto baa ngi këpp léegi boo ma yëkkatee daal may téye si kaw si tànk dem di gërëm sama sëriñ sëñ Touba ma refee Sall ak Macky Sall ak ku ma mën dimbali fay la ma sama tànk ak sama papa dimbali ma te yàlla tax mu mën a jàngi ak sama papa mu mën liggéey football naa ko mën
waaw waaw maa ngi woo sama sëriñ ak suñu Muntaxa ñu jàppale ma te yàlla tax ñu jëm suñu Saaliw waaw Sadio Mané nag moo nga xam ne mooy sama zóor ak Étoile Mendy moom mooy sama góol man zóor wala góol waaw. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant si déplacement bi parce que nit ki moom déplacement nga dem bàyyi ko kooku kenn amul sa fay waaw soog bi moom métti na trop parce que soog bi nu la ko mën a expliquer soog bi ba muy am man nelawuma parce que lu tax nelawuma oto am na yenn xel yoo xamante ne bu koy daw wala bu dawul yenn xel yi sax am na yenn es yu muy def sa yaram dina yëngu léegi nag chauffeur bi la mu doon daw moom mënu woon téye oto bi léegi ba mu ñëwee ba si appuyage bi wa nga xamante ni xam appuyage bi day am benn barrage boo fi excès da ngay taxaw dagg ticket xam naa loolu la doon contrôler pour bañ ko yàq léegi nag si la braqué oto bi léegi ba mu braqué oto bi nag oto bi këpp mais chauffeur bi fa mu toog moom beneen côté bi la joxe beneen côté bi la daaneel léegi nag ba mu oto bi daanoo léegi oto bi ba mu daanoo man sama jàpp boobu sama yaram tàng na mais nit ñi ñoo ngi xëccoo porte yi fuñ jaar mais man jaaruma si porte bi man dama yëkkati Saaliw ba ma yëkkatee Saaliw sa benn tànk bi équilibre léegi sama benn tànk boobu équilibré ak sama jàmbar fekk boobu sama yaram tàng na jër léegi nag si laa wax benn grand bi génne ma Saaliw ma xool porte bi saturé si laa tëbee nag si verre fekk verre oto bi toj na léegi boobu tëbee nag si verre oto bi dal si tëli bi léegi ba ma daree tëli bi fekk boobu xottu bi déet bi yëpp dugg na sama biir yaram mais lépp ma koy delloo sant Serigne Touba parce que dañoo juddu si Serigne Touba nekk ab Baye Fall nekk ab ndongo kon lu métti rek gis nañ fi kaa bu nekk léegi nag ba ñëwee après sappoor ñëw yóbbu ñu Bambey fekk boobu avant sappoor di ñëw sax man damaa bërëngu ba si territoire tëli bi ma jël sama yëre simi ko ak sama tàngoor takk sama tànk bi parce que boobu sama tànk bi sotti na deret ba yax bi sama tànk bi sotti génne na deret ju bëri ba yax bi mook baaraam bi ñoo tolloo si laa futtee sama mbubb nag takk ko ba mu dëgër léegi ba mu ko takkee ba mu dëgër deret ju xaw a wàññeeku nit ñi ñëw foofu nag ku mu bëgg a laal man leen non da ngeen may bàyyi ma récupérer léegi su ma récupérer balaa sappo di ñëw dinaa mën a am force boo xam ne dina mën a wax ak ñoom léegi si la sappoor ñëwee nag sappoor boobu ñëwee njëkk a yóbbu maam Saliou ma leen kii sama doom la mais yóbbu leen ko ba ñëwaatee si la ñu yóbbu Bambey ba ñu yóbbu Bambey waa Bambey di ñoom mënuñu ñu faj ñun camp ISRA lañ si lañ jëlee yóbbu ñu hôpital Njaareem ñu pikir ma sampal ma ay biteel ma xaw fa nelaw ba yeewu mënu ma Assane sa tànk bi de da nga koy këtaat man ko non loolu mënul nekk parce que sama tànk fii moo dagg des si oto ba ma bàyyi fa loolu léegi lii moo ngi doon mars mënu ma nag dañuy daggaat tànk bi man ko non loolu mënul nekk man sama tànk dagg këtt na ba pare mu ngi si biir oto ba mënu ma même buñ ko bàyyee nii sax suñ ko defaree sa poids attanatu beneen yaxu tànk bi faaw ñu dagg ko man ko waaw kon damay ànd ak sama gëm yàlla rek jox leen sama bopp parce que yéen seen liggéey la après si lañ ñëwee nag yóbbu ma bolok dama egsi rek ñun di dugal leen ko bolok ñu jël bolok sampal ma ay biteel fekk boobu manqué naa deret boobu taxaw sax du ma ko mën ñu sampal ma ay biteel sampal ma ay biteel ba ma xamalu ko ba commencé nekk léegi nag après boo ma ñëwaatee ma toog ci lañ génnee benn piqûre seringue piqûre ma ko fekk boobu maa ngi doon waxtaan ak ñoom après si laa nelawee si lañ génnee nag seen machine bi këttaat tànk bi mu nekk ñaari kët léegi nag ba mu këttee nag mun si lañ ko ñawee boole ak zone bi léegi ba nga ko ñawee ak zone bi teg noonu ñu am fa ñaari fan ñu ni léegi yéen da ngeen di génn
ma ne man tanewu moom bu baax sax dox sax mënuma ko léegi lépp lu ma gënoon metti tàng bi sax gënu ma woon metti mais sama digg ginnaaw gi dinaa toog une semaine sama digg ginnaaw gi dinaa toog une semaine yoo xamante ni voilà sama digg ginnaaw gi dinaa toog une semaine yoo xamante ni su ma tëddee heure bii su ma yeewoo lal bi lépp dara lay nekk parce que boobu sama yaram bi xóotu bi teel li dugg nañ si digg ginnaaw beeg loxo yeeg yëpp te ñoom da ngay génnee sax mais lal ba may tëdd xamal lii lay doon day nekk toile léegi nag ak ñax bu may ñax léegi ñax bu may ñax su ma tëddee day kolewu léegi su ma kolewoo su ma foofu su ma jóg léegi su ma jógee foofu day kuppatiku léegi nag foofu day kuppatiku dara ji nag du commencé di xeeli ma toog 3 jours yoo xamante ni du ma tëdd nii rek laay toogee nii rek laa koy toogee léegi nag lu may ñaan damay ñaan ñëpp képp ku nekk jullit du ma wax kenn kase parce que damay ñaan ñëpp ñu mën a dimbali def te yàlla tax ku am tawat ñu jàppale la man maa ngi lay woo man Assane sëñ Mountakha Marème Sall ak ñeneen ak ñeneen képp ku gis kaa bi te nga nekk julliti yàlla nga defal ñu ko parce que man maçon laa woon dama doon liggéey di def si kër gi su ma xëyee ànd ak sama papa yi Baye Sall ñu dem chantier di liggéey des fois su ma amul chantier ma dugg si ploie yi lu ñu am ma dugg ak sama biir kër yàlla yóbbu na benn tànk bi nag mais man dama koy dooloo sant yàlla parce que lu tax man na dama koy dooloo sant yàlla yàlla bu la boolee nga nekk ndaw nga am ay nit nekk si koñ ñëpp bëggal la kon yow lii doo ko def stress doo ko def stress parce que boo montee sa tànk di nga génn di nga toog si nit ñi di nga waxtaan si nit ñi mais bëgg naa nag képp ku ñu mën a jàppale mu jàppale ñu te yàlla tax Saliou mii tey laay doog a jàkkaarloog moom di ko xool maam Saliou parce que sama ngor may ma woon may jàkkaarloog moom te sama doom la te man sama xol dafa dëgër mais tey ni ngeen fi ñëw moo tax man ma jàkkaarloog Saliou mii di ko xool parce que lu tax man la tey laay doog a jàkkaarloog Saliou mii di ko xool commencement bi ba may ñëw man mag laa maa ngi 32 ans mais métit ba may yëg sama biir yaram ba fajar kon xam naa ne Saliou mu ngi koy yëg te Saliou xale bu ndaw la kon sa man métit bi su ma ko yëgee kon Saliou nan la war a def loolu nag day nekk sam bopp léegi bëgg naa ku ñu dimbali te yàlla tax parce que instant yi mëntuma liggéey mëntuma def dara instant yi mëntuma liggéey mëntuma def dara parce que benn tànk mënatoo liggéey maçon doo attan birig da ngay génn rek toog du féexlu bëgg na nag ku ñu dimbali ñu am suñu luñ jàpp am suñu tànk dimbali suñu famille parce que suñu famille dañoo yaakaaroon sëñ Mountakha nag ñu ngi koy ñaan bu gisee lii mu dégg ko mu xam ni nag moom dañoo bokk si njabootam parce que ñun waa kër sëñ ma Lamine Diop Dagana lañ moom sëñ Mountakha bu ko déggee dana xam ne sëñ ma Lamine Diop Dagana moom mooy tudd moo doon ànd ak papaam Serigne Touba waaw kon nag waaw parce que su guddi gi la ñu dal parce que boobu jixaat la parce que lu tax man la jixaat la parce que Assane ak Isoon sa xarab lañ leen rayee kon man donte sax sam bakkan bu fa desoon Serigne Touba dina ma taxaw sëñ Fall dina ma taxaw yàlla suñu borom dina ma taxaw te yaakaar naa ne nag Serigne Touba dana ma defar lu gën a fooxe lii parce que tey amaana mënoon na ma fekk ñu ne ana Assane dafa demoon sowaare wala daa ànd ak ay moromam da doon xeex fa lañu yóbbu tànk bi mais fu mu la fekkee si Serigne Touba ba muy xare Serigne Touba woote waat ni jumaa ja jàmm yëpp bàyyi te bañ a eggee Touba dañoo sellal sëñ bi la muy tere kenn defu ko fa jàpp julli dem jumaa ja dugg si xablu bi yëpp ziyaara ko te Serigne Touba dafa nekk sama xol mais maam Saliou mii mag papaam ñoo bokk ndey ak baay mais Saliou daf ma taq Saliou mii daf ma taq ba muy nekk xale ba nu mu toll nii fu ma jëm moo ngi fa moo tax man la tey laay doog a xool Saliou mii di temps bii di jàkkaarloog moom parce que moom ñaari tànk la te xale la
te léegi moom bu demee ba wér boo amee tànk bu si yàggee dox bu yàggee dina dem ba miin ko parce que xale la amagul benn âge bi léegi nag ñoo ngi woote julliti yàlla yi ñoo ngi woote julliti yàlla yi léegi ñoo ngi woote julliti yàlla yi képp ku am ndimbal nga dimbale ñu te yàlla tax parce que ordonnance yi metti na liñ jot a jënd si ordonnance kenn xamul nu mu toll chaque jour saalu mii man des fois saalu buy dem rek moom dana fay diggante bi fi 20 000 CTO parce que saalu moom mu toogee néew nu mu toogee nii il faut que mu tëdd si oto bi il faut que mu am ku mu àndal ticket yi dafa seer béykat day dagg ticket kon imagine loolu chaque 3 jours nga yëkkati 20 000 kon kooku ba amul ñu la dimbalee day metti sa côté day metti sa côté day metti ñun kenn jëlaguñu à charge ñun ñooy faj suñu bopp kenn jëlaguñu à charge nit ñëw fi ni tey kenn dem maa leen di jël à charge déedéet xanaa nit ñi ñëw ñi di ñu seet si yëkkati ay 1000 francs ay 2000 si yooyu la ñuy dajale bu ñu amee problème si yooyu la ñuy yëkkati dem faji ko jënd suñu ordonnance jënd suñu lépp waaw mais gisuguñu koo xamante ne ñëw na fi ni ma tey maa leen di jël en charge déedéet loolu gisaguñ ko lépp luñ ci financé rek suñu xaalis la ak ñàkk njàmbur yi nit ñi julliti yàlla yu fi ñëw duñu jox 1000 duñu jox 2000 si yooyu la ñuy dajale te bëgg nañu nag ku ñu jëlal en charge fajal ñu ko parce que tànk dafa metti tànk mooy nit boo ko amul dootoo mën dem fenn si kër ga rek ngay toog si kër ga rek ngay toog man amaguma soxna man mais maa ngi si woon yoon bi waaw man parce que maa ngi ko doon mbébét mais xëy na suñu borom lii la ko tuddee te lii terew ma bañ a am soxna man la ma doon wax si commencement bi rek nit boo nekkee si koñ yàlla woote la nga baax nga am nit ñi am ñëpp kon doo ma sa sonn doom bëgg nañ nag ku ñu mën a dimbal ñëpp parce que benn tur rek mënoo ko lim ni kii rek laa bëgg mu dimbali ma ñëpp bëgg nañu képp ku bëgg am xolu yërmande am xolu jullit nit ñii rek gis naa leen sama yaram daw na ñëwal nga dimbali leen te yàlla tax te rawatina taalibe Serigne Touba yi rawatina tey sëñ Mountakha lu may wax ni tey moom bu ko déggoon dana xam ni ñu ñii ay doomam lañ parce que papa moo doon ànd ak sëñ ma Lamine Diop Dagana képp ku lu waalo moom ma nekk sa wasila kon ñun ay waalo lañ ku lu waalo lu Serigne Touba bind rek sëñ Touba lu mu bind rek sëñ ma Lamine Diop Dagana moom moo ko maas kon lii bu ñu dalee rek ab jàmbaar lañ parce que gis nañ fi kaa bu nekk xëy na nag suñu borom nii la ko bëggee woon te suñu borom nii la ko bëggee woon man dama ko si dollu kontaan parce que yàlla mayewul de daa abale rek te lii jommul kenn man mosuma ko woon xalaat ni ba xam man lii na ma dal ak sama xadar ak sama jàmbaar fu ne ñu gis ma fa liggéey bu nekk ma def ko kon lii mosuma woon ne xalaat ni Assane mii dana fa xasalu ba tànkam dagg mais kon dañuy dolli sant yàlla bu baax a baax sant Serigne Touba di dolli sant Serigne Touba bu baax a baax waaw parce que soxla nañ tànk man soxla naa tànk. voilà parce que chauffeur ba mu baraakee oto bi foofu am na ñoo xamante ne loof nañ sonn nañ parce que température fii ak xol yi bokkuñu mais man boobu mën naa tenir xam nga sa yaram bu tàngee te boole wol si kon di nga tenir lu bëri léegi chauffeur ba mu génnee dafa woo ñaari apprenti yi léegi pour moom dafa bëgg a daw. parce que apprenti nga xam boobu encaissé nañu xaalis bi encaissé nañ versement bi mais nit ñi ñoo ngi loof
mais chauffeur bi ba mu génnee dafa génn ma xool loxo bi xaw a dagg tuuti après si laa gisee ba ne gaañ mën ko buñ toogee tuuti chauffeur bi dina daw ñaar ñooy muy woo mun naa man ko ñaar ñooy apprenti bi si biir oto bi lañ nekkoon chauffeur bi nag dafa bëgg daw man mënuma jug parce que benn tànk laa am mais su ma amoon ñaari tànk dinaa jóg wax ak moom na am ku jël responsable wax ak moom balaa ambulance di ñëw wala sapeur di ñëw ñuy def ko saa léegi après sama grand chauffeur bi sama grand frère moo topp enquête bi ba xam bonob oto bi fu mu dëkk ba xam chauffeur bi xaw ma nag sama grand bi moom moo fa demoon parce que man boobu maa ngi toll situation moom mu ko kon du ma mën def déplacement mais sama grand bi moo fa dem ba xam chauffeur bi ba xam ku moom oto bi léegi moom mu ni oto bi amul moor te yaakaar naa ni sapeur kon ku deewul la kenn du la muur ku deewul kenn du la teg si télé muur la génn nañ fa ay nit ñu bëri yoo xamante ni sama wet lañ leen teg jël darab muur leen ma jooy tuur lonkañ ma xam ne ñuy bokkatuñ gis naa fa xale bu jigéen boo xamante ne doomam la doon sauvé doomam kooku sama banc ngi nii si deuxième banc bi la toog parce que boobu moom xam na ne oto bi day këpp parce que oto bi dafa jureeku ba weng mu wengee noonu nag si la jëlee moom def nii jël doom ji taf ko fi séesi fekk si ko mais xale bi gaañuwul parce que yaay ji moom moo jël bakkanam volontaire ko ngir doom ja léegi nag ba ñëwee xool bopp beeg lépp sang ak deret si lañ profité génnee après nag sapeur ba mu ñëwee ak sapeur ba mu ñëwee dafa génne seen machine yooyu xotti oto bi tóoli oto bi ba tóol bi leer nañ pour ñu mën a gis jaam yi ñu des ci oto ba ak ñu desul si oto ba choc bi dafa metti parce que oto bu daanu ba porte bagage yi féete suuf kooku metti na parce que chauffeur bi nelawul parce que chauffeur bi nelawul parce que xam na ni moom bu yàqee appayage bi rek beneen double problème lay am léegi man gisuma pneu bu tëj gisuma fu mu duggee pax bu doon def lu dugg pax jaam yi dinañ mën comprendre nga xam ni kat oto bi dafa dugg si pax mën a dem bu doon pneu bi dafa toj ñoo xam ne pneu bee toj oto bi weng loolu nit mën na ko comprendre mais dem na ba benn essence chauffeur bi xam na ne oto bi day këpp si la wengalee moom côté am fa mu toogoon fekk porte bi circulé nañ ko léegi kon oto bi bu daanoo chauffeur bu génn kon porte bi pour mu tijjee ko problème lay doon góor yàlla si lañ këddee porte bi ba dajj ko porte bi tijji man ma bëgg a tëb pour génn su porte bi mënuma parce que xam naa ne temps boo fay def sama tànk bi moo ngi sotti lu bëri dafa sotti ma nga xamante ni lii mees la après c'est la jëlee sama saak nag wéeru ñu yóbbu ma ba ma lay gay njaaram ñu li kii yóbbu leen ko directement bolok après ba ñu yóbbu ma bolok ba ma yóbbu bolok jël ay matériel teg ko sama yaram fekk boobu Serigne Touba tamit jàpp na si. mais kontaan nañ nag si déplacement bi parce que nit ki moom bu defee déplacement rek ñëw fekk si la sa biir kër ngeen jóge fu nekk nga ñëw sa biir kër kooku amoo fayam kooku Serigne Touba rek moom moo am fayam te Serigne Touba moo am fayam yàlla na yàlla fay. waaw yàlla te ba pare lépp loolu yóotu mu nekk seen xel rek si métier bi ak loolu bëgg rek yàlla na ko galas bàyyi mbeen def borom nit rek saam ku jàq moo woo si la ko boo ko woosee mu wuy si la kon yàlla na faj seen aajo waay. sëñ Saliou daal ñoo doon ànd waaw ñoo daan ànd di jàng ñoo daan ànd di dem football léegi nag ba daal di yàlla def mu dogal ko.
léegi nag man ma ay tànkam man ma koy doxal yéenent yi daal di école tijje maa ngi yegg sama yaram man daal damay bëgg su ma wàccee duma sax su nekk damay ñëw rek damay suñu sama saay lay ñëw dama bëgg daal docteur ko ay tànk man la papa yi Sëñ Saliou Abdou Diop waaw soog bi de bi muy am moom wax dëgg yàlla ay 6 heures lañ ñu woo téléphone wax ñu ko vendredi nit ñi dañoo def soog mais garaawul dañoo seen tànk yi ñoo xoosu ak seen loxo yi ndekete boobu dañ ñu ko doon nëbb biñ demee ba ay 2 heures 3 heures lañ ma mujj woowaat téléphone ne ma soog bi dafa garaaw parce que Assane dagg nañ benn tànk bi Sëñ Saliou nag moom gisaguñ ko ba léegi mi ngi ci loxoy médecin yi ne ñu mi ngi ci loxoy médecin yi ba léegi mënuñu fexe ba mu xippee après par la suite bi mu xippee lañ ne Sëñ Saliou dañoo dagg ñaari tànk yi mu nekk lu ñu metti trop mais dañuy koy delloowaat suñu borom te xam na lu am moom la waaw moom doo nga sañ def jaamam lu ko neex te ñun àllu Sëriñ Tuubaa lañ lu mu soxla si ñun rek mooy li may wax démb lu mu soxla si ñun rek na jël lépp ñun amuñu leneen lu dul Sëriñ Tuubaa 2 jours 3 jours lañ def hôpital ñu génnee leen ne luñ fi defaat luñ fi tëddaat dañ koy fay Baye Sall mi ngi ci kër gi mook Assane passement bi 12 ans la am passement bi demewul noonu des fois ñi dem principal buñ demee ñi teppi kol yi defaraat tëjaat bàyyi mu ñëw bi mu jógee hôpital ba léegi bi mu jógee hôpital Njaareem ba léegi ñaari yoon la fajoogum bi mu jógee hôpital Njaareem ba léegi ñaari yoon la fajoogum waaw am na médecin bu fi nekk ci koñ bi suñu dëkkandoo la ku baax la wax dëgg yàlla moom moo koy defal ay passement des fois mu utal ko rendez-vous mais amul ku ñu jël en charge te benn tànk gauche bi yax bi dafa génn amul yàpp bu ko muur par rapport ak beneen bi yax bi dafa génn jour bi ñu koy njëkk a dindi yax bi cat la tollaloon moo doon feeñ mais après biñ demaatee deuxième rendez-vous bi biñ tàqatee bande bi yax bi dafa gën a génn waaw après médecin bi mu fi ñëwee dafa ne nañ ko yóbbu CTO pour ñu xool ko ñu yóbbu ko urgence ñu daggaat yax bi loolu la expliqué pour ñu daggaat yax bi ñun tamit dañuy sàkku ndimbal rek ku sa loxo jotu sa ginnaaw moom loolu la jox rek nga jël 1000 francs yi ñuy dajale 2000 yi ñuy dajale moom la ñuy yóbboo xale yi hôpital waaw gis nga koñ bi nu mel bala ngay dugg si kër gi sax da ngay xuus doo ngay dugg si biir kër gi waaw salaam. guddi gi du nelaw ñun ak moom ñooy veillé ba 4 heures 5 heures du matin 4 heures 5 heures du matin 7 heures mu jàppanteeg ay nelaw ñun ñu mën a dem doogay dem tëdd ji nelaw bu nelawee ñu nelaw bu yeewoo ñu yeew loolu la ñuy jàpp ak moom. non am na ñaari doomi góor mais moom doomu yaay moom moo nekk taawam bu góor waaw mooy taaw bu góor waaw. ñoo bokk ndey ak baay maa topp ci moom sama mag la waaw mais man ak moom benn lañ sot seeg def si la rek. waaw moom lu mu ñemewul def ci xale bi man maay jël responsable lépp man maa koy def waaw bu defaroog lépp man maay def changé loolu lépp waaw. boobu ba léegi xëyuma daw ma fenn mënu ma génn. ndax lan mënoo yor maladie mel nii ba pare naan yaa ngi génn di liggéey boo demee sax sa xel du dal. fubal avant bi ñu nee màggal Touba des na 3 jours dana woon man su ma màggee xam naa ne jour laay nekk wala mu nekk góol
waaw ne ma nag ma jëndal ay crampon buñ màggalee ba ñëw parce que xam naa dama bëgg a dem école football man ko waa incha allah après nag si la yàlla dogal lii nii am. bu mu amee 6 heures du matin la woo sama rakk bi ñu mën jaay ñoo bokk benn papa si la ko woo te moom Assane sax moo joxe numéro moo njaay sapeur bi bu mu ko expliqué comme loolu mu wax ni da ngeen may xiddi pour ma mën a am tuuti équilibre pour bu sapeur bi ñëwee ma mën a dal mën a communiquer ak moom pour sama waa kër xam ne si anam yi laa nekk si la wootee wax numéro moo njaay suma rakk bi si la wootee sapeur bi ne ko sa rakk bi ñuy wax Assane Diop ak Baye Sall dañoo sogee si yoonu Bambey bi waaw man ba ma ñëwee kër ga fekk fi sama benn mag bu jigéen muy magu Ami Mbaye yaayu Baye Sall mu toog si buntu kër gi man na ko yow qu'est-ce qu'il y a mun ma xale yi de dañoo accidenté man na kàlla mun ma Assane ak Baye Sall mais mu jouru vendredi xam nga Touba lan demee màggal doo mën a génn parce que yoon bi day xat man ak sama beneen rakk ñaari doom baay ay maga rakk nañu ñu yore sañ oto ñu def nañ fa 8 heures ba 4 heures mënuñoo génn rond-point Mbàkke si nga war a dem sauver malade xam kooku mënul nekk ma wàññeeku mënu ma léegi gannaaw fanaanal bu subaa yow nga xëy ñëw yàgg booy bi moom dafa jël Jakarta dem fekk ka njaareem bon bu mu ñëwee njaareem tamit gis naa leen cas boobu man sant boobu mun ma ko woon xool parce que Assane borom fit la borom jom la parce que cas bi mu lay nettali nii noonu la amee parce que même ba ma ñëwee sapeur bi moo ma expliqué ni ma booy bi kat vraiment bu dee sa rakk la mais comme fit la te am jom la te am jàmbaar bon hôpital nag vendredi nañ ko def samedi dimanche ñu libéré ñu du yoon même waaw vendredi samedi dimanche ñaari fan nga génn muy 3e jour bi si kuñ daggaay tànkam du góom du tàpp ñu privé doo génn bon ma ñëw ni léegi est-ce que mënuma am ambulance pour bu leen yóbbu parce que oto yi booy yi mënuñoo dugg si yenn oto yi ñu ne non ambulance ñoom ordre de mission la ñuy doxee quoi comprendre nga bon ma ne kon garaawul bàyyi ma def sacrifice jël benn taxi ak sama beneen copain bi nga xam ne ni chauffeur la jël ko muy Modou Gueye mu indi leen ñoom ñaar léegi ñoom ba leen évacuer Dakar ñëw fii ñu fanaan fi man ma resté hôpital pour war a xool assurance bi ak oto bi kan moo ko mbëkk ak oto bi chauffeur bi fu mu dëkk topp action yooyu ba ma fanaanee lendemain médecin bi doon yoroon seen dossier bindal ma seen médical muy Assane ak Baye Sall si laa génn war a dem xam ban enquête ban gendarmerie moo yoroon plan Corsa bi mais exact doo ko mën a xam ba ma demee ñu laajte ñu ne ma da ngay dem bu Bambey ma dem bu Bambey ñu ne ma non ñoom yoruñu ko à péage bu Touba bi ñoo ko yor mais boo amulee oto pour nga déplacé wu jóge fii dem à péage te yoroo oto du ma nekk parce que oto bu ñëw day fees dama mujj stoppé benn oto ba si à péage bi si booy dugg Bambey bi noonu seen bis bi su këppoo dem naa ba gis bis bi fa laa taxaw expliqué gendarme bu monté woon foofu Jóob la tudd sax xam naa ma baax quoi te laa ko expliqué cas bi mu ne pourtant bis baa ngi ne de ma ne ko léegi dama bëgg oto bu ñëwee nga stoppé ma bu jëmee Dakar mu yóbbu ma man àgguma Dakar naa yem si APS bi rek gis brigade bi mën a xam si la nekk waa mu ne waa mais instant yi oto bu ñëw Touba ngay jëm fa laa nekk 1 heure 2 heures ba 17 heures moins kon donc li may la jënd mënatul sotti léegi mu obligé ma léegi da ngay fanaan Diourbel wala nga fanaan Thiès ma ne kon bàyyi ma fanaan Thiès ba ma fanaanee Thiès matin bi si laa ñëw jël oto Touba wàcc APS bu Touba bi laajte si brigade bi renseignement yu leer si la ma expliqué ni ma effectivement ñoom ñoo yoroon Corsa bi mais chef MDL bi ko yore Mbour la nekk bon man yoruma dossier yi si la ma bindal numéro téléphone am bon ma dem ba ma demee woo ko téléphone ni ko maa ngi Thiès mais bu subaa fan heure laa lay fekk mun ma à 11h daañu daje Mbour fa laa ko jiitu après mu ñëw ay 11h ay midi moyen bu mu ñëwee fekk naa 4 personnes yu toog si biir salle bi bon gendarme bu mu ñëwee woo ma si laa ko jox médicalu ñaari boy yi da ko xool ak tiit moom moo ma présenté si boppam ni ma pourtant kay mooy chauffeur bi muy benn njool mun ma kii mooy borom oto bi mooy kii moom oto bi mun ma kii mooy papay borom oto bi kii seen nijaay la si laay doo ko xam ni kon chauffeur bi deewul kon ñii ñoo yoroon oto bi quoi comprendre nga man si jéego yooyu loolu yooyu laa doon dox comme ñoom it bon vraiment niñ ko expliqué parce que cër benn baaram bu daggee rek kenn mënu koo fay bu doon ay milliards la kenn mënu koo fay xëy na leen nag li ñu di defal bon pour defal seen xol la ak tamit bañ stress bi jàpp seen bopp bu ñuy xalaat yenn action yi quoi loolu kese la mais lépp
da nga koy delloowaat si yàlla comme moom nu mu ko waxee nii parce que moom gaynde la man dama ko fan moom lu mu mën man mënuma ko franchement parler ka bu mu nekkee dans le comment lay ñëw ànd ak maîtrise am yaay ñëw di jooy mu ñëw dalal la daal di ree si ko yore métit waaw keroog bu ma ñëwee xiif naa sonn naa métit ñu ne ma gars yi sonn nga de ma ne ko non bu leen tudd sonn quoi waaw sonn nga ma ne ko bu leen tudd affaire sonn quoi nañ dugg si beneen domaine quoi bon ñoom it vraiment jàmbaar la kii di bàyyi daal it sama rak sama doom la dama taq su ma wàccee mooy jël sama oto bi taximan la mooy jël oto bidon bi root ndox mi dafa yëpp kii it maçon la day liggéey lépp lu mu am si kër gi fii la koy jëmee day fay facture courant day fay ndox lépp lu mu am daal si kër gi la ko jëmee quoi bon nit ki nag lépp lu sa dessin suñu borom bindoon na ko démb mënoo si dara parce que boo xoolee ne ba ngay judd kenn moo ñaane wala lii mais nag ay nattu la yi nga xam ne nii par la force di nga ko dund ñii dañuy dund 30 ans dee ñii dund 25 ans dee ñii dund téeméeri at dee may bokkul ku nekk yàlla jaaral seen i mbir comme nag bon nu mu ko waxee nag ñoom ñëpp ñu ngi koy dégg ku si mën jàppit te yàlla taxit bon nga jàpp si parce que lu waaye defee sa bopp nga ko defal quoi waaw sëñ Muntaxa nag suñu sëriñ la suñu kilifa la man mënumaa toog du ma ko tudd parce que tey moo fi nekkal xalifa sëñ Bamba waaye ñun ñii tey dañoo nekk taalibe sëñ Moulay Diop Dagana sëñ Muntaxa bu déggee xam li may wax lii moom waajuram bu góor muy sëñ Moustapha Bassir ak sëñ Moulay Diop Dagana ñoom ñaar benn nañu woon waaw ñun waalo nañu mais ñi ngi jokk si sëñ Cheikh Diop Dagana muy rakku sëñ Moulay Diop Dagana ñooñu lañu sëñ Tuubaa booleel ko waa kon nag lii amee am naa njort ni lépp suñu borom dana ko defar te rawatina ngir jëmmi sëñ Bamba waaw yéen it li ngeen bëgg yàlla na ko yàlla defal waaw yàlla na ko yàlla defal lépp li ngeen ragal tamit yàlla na ko suñu borom dàqal waaw yàlla na leen yàlla musal si cat waaw seen taxawaay nag taxawaay bu rafet la taxawaayu jullit la parce que li naan Sénégal benn bopp la lu waaye yëg rek ñëpp koy yëg fi ñu toll métti bi ñun ñëpp ko bokk boobu ba léegi ba nga ñëwee gis naa ne nga taxawee ak kii mënul sax toog da di góor rek mais mënul sax toog ba yaa ngi taa ba yaa ngi jooy mais nag ñun ñëpp nañ xam ne rek ay jaam nañu sàkkuñu suñu bopp te boo xoolee yow tey sa alal yaa ko moom yoro say juróomi xar rek nu la neex nga si def kenn du ni déedéet nu la neex ngay reyee nu la neex ngay def seede yàlla waaw wasalaam yàlla na yàlla fay. voilà mbokk internetu Medina TV ñoo ko gisandoo mu nekk loo xam ne lu tiis la lu métti lu doy waar loo xamante ne si rek moo daal di dal ci suñu mbokku taalibe yi muy loo xamante si daal kenn du leen ko wax parce que tamit comme la ñuy wax rek une image vaut 1000 mots image day wax te lii ku ko gis xam ne lu métti la lu tiis la lu ñu def lu rek di leen ñaan. ci jëmi Serigne Touba mi nga xamante ne si ñoom moom lañ yaakaar ñun tamit ñu yaakaar ko képp koo xamante ne si am nga loo leen dimbale wala lépp loo xamante ne si rek mën nga leen koo baaxee nga daal di koy def rek te yàlla rek tax bu ko defee du ñu def lu dul rek afficher numéro yi ci li nga xamante ne si mooy en bas de l'écran pour képp koo xamante ne si am nga ndimbal wala loo xam ne rek yaa ngi leen koy bëgg a jox nga jaarale ko ci numéro yooyu noonu bu ko defee fa leen jaaroo rek tàggu ak yéen. ba beneen yoon jërë ngeen jëf